mais ñëw nag di waxtaan ñuy wax marchand ambulant parce que dégg naa dañ leen déguerpir ñuy toog di kaas ne lan moo tax ñu leen di déguerpir ci lii lañu jàpp man maam ci lii laa jàpp lii moo nekk sama gagne-pain moo nekk gagne-pain wu yenn maire yi. Naby Vision. mais gagne-pain wu vrai lion dinaa la nokk bilaay di nga gis jigéen bu nokk góor ci biir internet bi léegi dinaa la woo après léegi ji ngeen maam demul teg taabal ci buntu këram mënoon naa ko def de parce que sama buntu kër am ñuy romb ne ay ba ak carbone ay ba lii ay ba lële déedéet dama respecté dëkk bi ma nekk respecté environnement dëkk bi ma nekk kenn du jël table teg ko sa buntu kër wala teg ko ca buntu marché ba di jaay sans autorisation amut ndax ñoom dañu respecté léegi ni tubaab yi respecté seen dëkk ba duñu jël taabal rek teg ko ci buntu bi pour yàq dëkk Naby bi Vision. yéen marchand ambulant yi da ngeen jóg pour yàq dëkk bi te dafa jot nañ wax leen dëgg bu fekkente ne dañ leen déguerpir ca marché ba def leen comme maam dem leen toog seen biir kër ngeen xëcc seen chaise comme ni ma ko defee jàkkaarloo sénégalais la ngeen di jaay ca buntu marché ba ay centaine de personnes ñoo leen di gis wala vingtaine de personnes boo leen taalee seen page Facebook c'est des milliers de personnes ñoo leen di gis am na ñuy jaay tissu fële na la ci TikTok ba gënoo leen am na ñu toog ca TikTok ba di jaay seeni perruque gënoo leen am na ñu toog TikTok ba di jaay seeni dàll gënoo leen sëgëm Shine mii moo nekk TikTok nekk Facebook di jaay ay marchandises am asatuma ñun ñu ne déedéet ñun duñu def comme Shine duñu def comme Chic duñu def comme ñeneen ñi ñun dañuy dem fa nga xam te ne ñëpp fa lañu bokk ah ñu dem teg fa suñu table mel ni yéen mbedd ba ngeen toog teg fa seen table marchand ambulant yi wala fa ngeen taxaw di saw fa ngeen taxaw di jaar yéen ak sénégalais yëpp ñeen a ko bokk du yéen rek yéen a ko moom donc la nga bokk ak ñëpp du saay bu la neexee ngay jël sa table teg ko ca buntu ba di déranger dëkk bi dañ leen di déguerpir dëkk bi président Diomaye dafa ñëw pour defar dëkk bi dañ cee ànd léegi yéen ñu déguerpir dem leen taal seen page Facebook bi ngeen def comme maam boo leen amulee njëgu am place wala boo leen amulee place ngeen utiliser seen page Facebook yi ngeen def comme maam man chaque jour maa ngi jaay carbone active chaque jour maa ngi jaay huile de baobab chaque jour maa ngi jaay tulukuna ah sama làmmiñ bii laay utiliser ak sama baaraam bi pour démarrer Facebook bi ñëpp dégg ma monde entier bi dégg bii nag 10 € lay jar bii 10 € lay jar. Naby Vision. bii 50 € lay jar bu ci nekk da leen amal njëriñ donc ma leen di wax ñi nga xam ne dañoo pataa am problème ñam problème mu estomac di lekk di woccu ñëw leen gis si maam bii da leen di faj ñi nga xamante ne tey dañoo am problème mu tension problème mu diabète ñëw leen seet si maam bii da leen di defar maam léegi dafa ñëw pour defar yaramu nit yi ngeen partage ko le maximum boo leen amee mbokk boo xamante ne dafa nekk marchand ambulant ñu déguerpir ko mu toog ci côté am di parce que yéen a daa ko respecté di respecté nee leen ko maam nee na li ngay respecté ñun ak yow ñoo ko bokk imagine toi ñun ñi nga xam te ne ñun ñëpp dañoo am wàll ci mbedd bi ku ci nekk bu jëloon taabu teg ko ci mbedd bi est-ce que ñeneen ñi dañ am fu ñu jaar déedéet ñi day am xel yónnee leen ko marchand ambulant yi ne leen nañu def comme ñoom maam toog ci seen page Facebook bi di jaay foofu vous n'allez encombrer personne mais vraiment personne mun ngeen fi jaay soble mun ngeen fi jaay chou-pommé mun ngeen fi jaay yëre mun ngeen fi jaay xeesal mun ngeen fi jaay lépp ñoom maam jaay savon ngi jaay seeni xeesal ci biir internet bi ñu ngi jaay seeni yëre ci biir internet bi wala jigéen ñi dañoo ëpp góor yi xel manifestation yi ñuy gis ngeen di def ci mbedd bi yépp ay góor ñoo fa nekk de ñu ñàkk fayda ñooñu naan waa dañuy taal pneu ku fi taal pneu force reste à la loi Diomaye da leen di def ci kaso bi te kenn du leen jëli parce que yéen a tooñ moom dafa ñëw pour defar dëkk bi lu tilimoon yépp lay nettoyer tout va être nettoyé tout. Naby Vision. dafa ko ci dara léegi yéen boo leen bëggee salte yéen marchand ambulant yi mun ngeen dem salte seen biir kër ndax yéen a ko moom mais mbedd bi nekk mbeddu Mbuur président Diomaye da koy defaraat ak président Ousmane Sonko donc vous êtes obligé ngeen dund comme nit yi def comme nit yi gënoo leen ñoom maam ñu toog ci internet bi di jaay seeni marchandise gënoo leen ñoom maam jaay savon yu toog ci internet bi di jaay seen marchandise ñoom Cobra
Nabou Dash sax mu ngi toog ci internet bi di jaay marchandise am yéen da ngeen gëm ñoon jigéen ñi dañ leen a ëpp xel mooy naan ñun dañuy wut lu ñu jàpp ñuy wut lu ñuy jàpp bu fekkente ne mbedd bi président de la république dafa ne kenn amatul droit toog ci trottoir yi di jaay yéen a tax ba accident yokku parce que trottoir du pour toog di jaay léegi yéen est-ce que jigéen ñee leen ëpp xel comme yéen nee nag yéen ñu war a jiite boo leen ñu waree jiite tamit da ngeen doxal yoon donc marchand ambulant yi revenez sur terre premier avertissement nag ku fi président Ousmane Sonko tëj ci kaso bi parce que dafa dem dañ ko déguerpir mu dem taal bus ku fi taal bus parce que dañ ko déguerpir ñu ñef ko ci kaso bi force reste à la loi di ngeen nekk ay nit par la force parce que on est en 2024 yéen dundalinu dof yi kenn du ko nangooti ci dëkk bi kenn du ko nangooti non on va pas l'accepter ñenn ñaan waa Macky Sall da daan négocier kenn du négocier li ngeen di def kenn du ko négocier parce que c'est de bordel bi kenn du ko négocier bordel on le négocie pas on le déguerpit moo tax président de leen di déguerpir bi boo ngeen mere ma bi boo ngeen ne waaw duñ ko seetaan duñ ko partagé xoola boole moo seetaan boole ma partagé wu tamit da ngeen ko yurtu yan marchand ambulant yi mooy président Ousmane Sonko nit ki bu la nee nii nga war a doxale mais restez un peu discipliné pourquoi vous ne voulez pas être discipliné c'est quoi ces manières là yow mbedd bi yow fayoo ci loi yi mbedd bi yow moomoo ko mbedd bi newuñu la ne mbedd bi mbedd buur la bu ñu ne mbedd bi gouvernement bee ko moom lépp loo xam te dafa nekk ci tali bi nekk ci trottoir bi gouvernement bi moo war a assurer sécurité bi assurer entretien bi moo tax mu déguerpir leen léegi nag comme moo tax mu déguerpir leen boo leen fi génnatee benn lañ leen may mooy bi ngeen dem defi ji Thiès naan waa maire bi dafa waroon négocier il va négocier avec qui yéen a moom mbedd bi seen kër la da ngeen ciy fay loi yi dafa mel statut boo xam te dañ leen ko attribuer pour wax leen ne yéen ci buntu mbedd bi mun ngeen jël seen taabal teg amoo leen ko kon vous n'êtes pas légal à partir du moment où vous n'êtes pas légal force reste à la loi léegi nag yéen waa APR dégg naa ngeen naan waa ñoom joomaay dañuy lii di commencer di kaas yéen tëj leen seen gémmiñ vous la bouclez. Naby Vision. bu 12 ans ba ngeen di dem ay chaise sax da ngeen koo sàcc kuddu sax da ngeen koo sàcc lijjante woo leen seen palais boobu nga xam te ne da ngeen naa sàcc ba ngeen di dem même seen dëyu président bi sax xëccul chasse bi yéen loolu lijjante woo leen ka de déedéet yéen pendant 12 ans vous n'avez fait que des conneries sàcc léegi toog muy jox dox bi moo jeex te Sénégal dina gën a neexam ñi nga xam ne dañ doon toog seen kër yëpp di jot salaire maintenant c'est fini tu bouges ton cul tu travailles t'as un salaire tu ne bouges pas ton cul tu n'as rien comme dëkku tubaab bi dëkk yu normal yi noonu lañ leen def dañ leen rendre des personnes normales léegi yéen ñi am passeport diplomatique nekk ci diaspora bi Naby Vision. ñi nga xam te ne bu ñu bëggee jënd soble France lañ doon jëndee soble ah ba ñuy ñëw toog fii def lu leen neex bu ñu paree ne diplomate la jaaykatu yàmbaay yi am diplomate am nañu jaaykatu yàmbaay yoo xam te ne jaaykatu drogue yoo xam te ne c'est des diplomates sénégalais abana Diomaye mooy président de la république coiffeuse yoo xam te ne ay diplomate lañu dañu am passeport diplomatique abana léegi Diomaye mooy président de la république caga yi nga xam te ne ay caga diplomate lañu dañu am passeport diplomatique yooyu yëpp c'est fini. Passeport diplomatique c'est pour les diplomates c'est pour ñi nga xam te dañuy def exercer fonction diplomate dina boo leen amulee liggéey ñëw leen def comme maam soit ngeen représenté ma ci seen page boo leen amulee loo leen jëndee marchandise wala ngeen jël seen marchandise ba ngeen di teg ca mbedd ba teg ko seen page Facebook def comme maam ndax gënoo leen ma man mii mun comme sëga man maa mun a ñëw wàccee sama bopp toog fi di jaay huile de baobab ci internet bi da ngeen maa gën yéen marchand ambulant faites comme moi. Faites comme les autres da ngeen gën Nabou Dash da ngeen gën jigéen yi nekk fii di faj buumu gàcce bi toog ci internet bi jaay seen marchandise yéen ngeen ne non ñun on va pas faire comme les autres ñun dañuy dem taxaw ci mbedd bi déranger tout le monde si vous restez chez vous vous ne dérangez personne. Naby Vision. man maa ngi nii di jaay sama tulu ko na sama biir kër kan laa déranger personne. oustaz maa leen nuyu bu baax a baax. lii nag faites comme les autres moo gën ngeen di déranger société bi di tirimal société bi. te yéen a gën a salte parce que yéen marchand ambulant bi boo leen safee saw ca mbedd ba ngeen di saw boo leen safee day ca mbedd ba ngeen di day boo leen jaayee seen marchandise ba pare
déchet bi ci suuf ngañ koy sànni yéen bu Sénégal tilimee mun naa wax ni 50% des déchets du Sénégal marchand ambulant yee ko fay def ak vendeur à la sauvette léegi fii doo leen fa am benn solidarité ndax mbedd bi moomoo leen ko mbedd bi da ngeen ko bokk ak seeni nawle. Naby Vision. léegi comme da ngeen ko bokk ak seeni nawle état bi moom mooy xool ku ci nekk fan la war a yem mooy délimiter trottoir yi ak ku ci nekk la mu war a def Diomaye président Diomaye nee na benn nit dootul nekk di taxawaalu vendeur à la sauvette il a parfaitement raison parce que instant bi ñuy ne internet am na nit ki mun nga dem sa page mu nekk sa boutique soxlaatoo sax ngay louer boutique yéen a gën a mën a taxaw ca mbedd bi ne ay ba soble ay ba lii ay ba lële def leen ko si seen biir page boo leen amulee njëg boo leen fayee boutique ndax yéen ñëpp am ngeen connexion léegi mënoo leen jël seen connexion yi di ko utiliser pour doxaan xale yi. Naby Vision. ba pare pour liggéey ngeen ne da ngeen di perturber mbedd bi da ngeen di tilimal mbedd bi et que nous on est obligé de supporter votre saleté personne ne va plus supporter votre saleté. Macky dem na dafa ànd ak tilim bi nekk ci dëkk bi yëpp set lañ fiy laaj dëkk bu set wicc léegi comme dëkk bu set wicc la ñuy laaj des vendeurs à la sauvette day ba pare boo leen di jaay seen marchandise yi boo leen bëggee tuflit ngeen nekk tuuf ah en plus tout c'est dehors ngeen bëgg a faire pipi ngeen ubbi seen braquette ngeen faire pipi boo leen bëggee def caca ngeen ubbi ngeen def caca dafa doy vendeur à la sauvette dafa doy mbedd bi du seen mbedd yu ndayax seen mbeddu bàyyi seen kër yéen a ko moom bu leen neexee ngeen def comme maam ngeen taal seen connexion ngeen jaay seen marchandise. Naby Vision. tey ku ci nekk am na compte bancaire ci biir portable am nga Wave am nga Orange donc via Wave via Orange mu nekk des transactions sûres tey mun nga jël sa baaraam bu ndaw bi taal sa portable ne man damay jaay lii comme ni ko maam defee tulukuna pour ku bëgg tulukuna huile de baobab pour ki ko bëgg 10 euros bu ci nekk carbone bi 50 euros pour ku bëgg a maigrir loolu mën ngeen ko def ay góor ngeen na ngeen ba pare sa leen épargner effort parce que doo leen ci fay bus doo leen ci lijjanti doo leen ci def énergie pour jaay boo ubbee sa page du matin au soir def ko 7 heures de travail comme na nga nekkee sa bureau nga ne léegi lii moo nekk sama bureau 7 heures de temps lii laay jaay. Naby Vision. dine bëggu ku occupé mbedd bi de toute façon fu mu nekk nii mbedd bi dinañ ko libérer par la force te ñoom ñooñu koo ci woo nekk ne kaay bale mbedd bi wala kaay manifester pour sa ak sa yelleef pour waa dëkk bi yëpp mën a am confort ñoom yéen da ngeen yeb askan bi ñun bañ doon manifester pour Macky Sall jóge fi pour ñëpp am confort yéen da ngeen doon ne yéen yàqalu leen seen liggéey même boo leen demee Tour Eiffel fii marchand ambulant ya fa nekk à la sauvette est-ce que ñoom dañuy dem di manifester ñoom bu leen tubaab bi jàppee nangu seen marchandise taal ko dañuy demaat lijjanti beneen marchandise mais sax ñu naan damay dem manifester pour ñu bàyyi ma jaay ci biti mosoo leen ci sénégalais bu nekk fii Tour Eiffel ne dañuy def as rassemblement manifester pour ñu bàyyi leen ñuy def vendeur à la sauvette léegi li ngeen sañoo def ci dëkk tubaab bi doo leen ko def suñu dëkk dafa am loi dafa am loi léegi nag comme dafa am loi te yéen li ngeen di def wóolu ngeen ci seen bopp da ngeen def comme man toog ci seen page di ko jaay ñu di ko partager ndax page boutique la ku fi amul njëgu louer boutique wala ku fi amul boutique day wër boutique en attendant contente-toi de ta page Facebook TikTok Instagram nga jaay say marchandises. tubaab bi indi na leen astuce boo xamante ne c'est l'astuce le plus simple au monde pour gagner sa vie et ne pas faire chier les autres. yéen xool leen image bi ngeen di jox Sénégal touriste bu wàcc biir Sénégal ñëw fekk leen yéen déjà da ngeen di dox ñàkk xeeñ yore ay bëgg yéen rek image bi ngeen di jox Sénégal tax na touriste bu wàcc yaakaaroo seen kanam yi day def demi tour. Naby Vision. dafa naan fii moom ça sent le misère.